mbërëm làmb du ko fiy joxe leçon morale ndax am nit bu fekkee ne da ngaa nekk ci am réew métier ma gën a bon ci réew ma nga tànn ko ñoom bëri làmb yi laay waxal ñoom ñi toog ne dañuy joxe ay leçon morale ñoom dañ leen a war a na woo yedd leen rabi àll yépp golo ci dàq fo gaynde gu toll ci regg saa bu reggee bëri golo yi ci ñoom lañ jële bëri réew mu développé ngir bëri gisagu leen ko réew Europe yi gën a développé ci àdduna bi gisu leen fa mbër lu mu fa développé kon Eumeu Sène boo amee sooy wax yow wala nga ni nga amee prix ci làmb ji amoon njëg ni xarma ca daral ga yaag ñi nga toogaleen ñëpp ku fa toog nag lii may wax ku fa toog ca nga bokk da ngeen di dem ci promoteur mu waxaale leen kon yàgg ngeen am ak njëg ndax amu leen ay valeur yooyu ngeen ñàkk nag ba da ngeen dem ci nit mu ne leen dama leen di fay 30 millions ngeen futteekuy dóorante sutti koo ndox mu bon sutti koo ndox yu xeeñ yoo xam ne nii mara day tali jël alxuraan yàlla ji di ko tuuro di ko joggitoo di ci takk jabar te lool xaraam na di ci ngénte mu araam ngeen ne da ngeen ci umra doyu leen ngeen ne da ngeen ci aj makk di ci jënd xarit tabaski di ko joxe dara daganut ci alal jooju ngeen di jëfandikoo daganut ndax métier mi ngeen di def lislaam da ko dàq ñaareel ba bu fekkee ne yow da ngaa wax ne ñuy xeex ku ci gaañu yaay perte pourtant ñoom xeex bi ñuy xeex national la te yow xeex bi ngay xeex intérêt personnel la mutloo dóor na la fi nga daanu xam te ba nga jógee gëmoo ne da ngaa perte saw yaram ci boppam nga naan dungu ci biti ngemb doo nga lay wër nga yor doom ca kër ga yori njaboot yor say soxna sa kër ga jombale woo sa bopp summeeku ci réew mi di xeex sa intérêt bopp ngir loo dunde ñun duñ jombale suñu bopp wàcc ci terrain bi di xeex intérêt joo xam ne nii suñ ko amee yow kenn du la cëppale ñàkk jom ak ñàkk am looy rus moo tax ngeen taxaw yéen ci sénégalais yi naan da ngeen leen di jox ay leçon morale nit ñi dañ leen a wàcc bu yàgg ñi am xam-xam kenn classé wu leen ci réew mi parce que ñàkk xam-xam weesuwut ñu fay la alal ngay dóorante kurfañ ñàkk jom weesuwut ñu fay la alal ngay dóorante kurfañ ñàkk ngor weesuwut métier mi ñëpp bañ ñi leen koy defloo Gaston Mbengue mi leen tëggal làmb am nay doom waaye amul doomi mbër Macky Sall mii leen dajale di leen defal la conférence de presse Amadou Sall mais moo leen ëpp moo leen sut kenn gisu ko mu futteeku fexe na ba bàyyam def ci moom xam-xam wutal ko ay parking oto muy jaay moo koy rakkam amu leen jom amu leen gàcc def mbër métier nit ñi war a wax ak yéen waxuñoo ak yéen ngeen di wax ak nit ñi seen yooyu ngeen di wax dem leen ci àll ba waxee ko ci yàgg ngeen am ak njëg te seen njëg googu du dakk ba ngeen dugg bàmmeel réew mi lu fi yàq yéen a ko yàq yéen ak politiciens yi mystique yi gën a bon ci réew mi yéen a ko fi def ay làmm ñu fos gis nañ contrat mbër yu fi am ñu koy dagg luy dund ñu suul ko gis nañ ko fii te ay mbër a koy def jàpp ak jur sol ko sàngara rend ko gis nañ ko fii te yéen a koy def li gën a xaraam ci réew mi yéen a koy def ñu bàyyi leen ci réew mi dëkk ak yéen du ngeen ay jullit kenn xamul lu ngeen doon kon ëpp leen seen gémmañ kon da ngeen di nuppi bu leen neexee du ngeen nuppi ci coowu réew mi bu leen naqaree di ngeen nuppi ci coowu réew mi ndax waru leen cee wax 2011 bi ñuy xeex ak Ablaye Wade fii kenn gisu leen te dañoo xeex ba fal Macky Sall jàpp ne day defar mu ñëw gën a yées Ablaye Wade ñuy xeex ak moom ngir mu wàcc defu leen conférence de presse ca jamono Ablaye Wade demu leen woon palais Macky Sall mi nga xam ne tey ji may wax yow moo jàkkaarloog peuple Sénégal di leen massacrer général Moussa Fall wàcce ay takk der ci terrain bi ay nervi yi nekk ci seen biir ñu nekk ci biir armée nationale du Sénégal du ñu officier du dara duñ dara di tiire xale ñiy dee Antoine Félix Diome mi leen di jox ndigal Macky Sall la koy jox ndigal ngeen dem ca kanam Macky Sall mu woo leen palais di leen joxob xaalis ngeen koy feccal te ñi massacrer seeni rakk di massacrer seeni jarbaat di massacrer seeni doom yéen a ñàkk jom am ñàkk jom mooy tax ngeen dem di feccal koo xam ne defut ci réew mi lu du reyaate defut ci réew mi lu du tëjaate defut ci réew mi lu du jàppaate nga taxaw ne mu ngi liggéey kay mu ngi liggéey alal réew maa ngi dem te gisuñu ko peuple baa ngi dee kuy war a liggéeyal ab peuple di rey peuple bi ngay liggéeyal autoroute yi mu tabax gone yi dugg ci bàmmeel dinañ ci daw terre bi muy defar gone yi dugg ci bàmmeel dinañ ci dugg BRT bi muy defal xale ñu rey dinañ ci dugg mas ngeen a gis kuñ rey ci mars ngeen dégg Antoine Félix Diome wax songuñu fi ab bitigab jàmbu yi muy génn est-ce que téléphone mën naa gën a valeur doomu aadama su ngeen xamul seen bopp nuppi leen ci réew mi te am ab yar ak teggin te futtiku ci melokaan yu bon yi ngeen nekk te wuti métier yi nit ñu baax ñi wuti li ñu ko laay mais di leen fay ngeen di tëggantey kurfañ doomam nekkut ci làmb ji waaw ba ci ay seeni ñu leen gën a dooni gone yi ndaw ñu ngi leen di fay ngeen di tëggantey kurfañ te seen rakk lañ seeni rakk ñum boole leen ni ay yëkk ngeen di mbëkkanteeka reyanteeka xeex yéen a ñàkk lu ngeen di bañ kon réew mi bu tolloo fii su ngeen amut ngor gu toll ni fatu na ngeen fatu woon 2011 am ñàkk jom gu toll ni naan da ngeen di wax ak sénégalais yi
am leen jom tamaanu ci réew mi comme yéew mi ngeen da ngeen a siiw du ngeen ko xeexal yéen a ngi koy xeexal de da ngeen di xeexi réew mi yéen xaalis boobu ñu leen jox moo tax ngeen dajaloo def conférence de presse amu leen jom Ada Fass ak Sarko ak Siteu mii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak Papa Sow mbër ñoom Papa Sow taxaw na fii ne 600 000 lay jot par weer te xëyut fenn gontut fenn ko koy jox kan moo ko jox seen caaxaan yi baleen ko bu ngeen di fo ngeen foye seen xel yii ñàkk xel nag ak ndof gu ngeen dof moo tax ñu leen di leen boole ay contrat kii ñu fay ko 10 millions ne ko dóoral sa morom kenn ñu fay ko 10 millions ne ko dóoral sa morom ñi nite wàcc ñu ci terrain boobu ñoom ñi di leen ko defloo ñëpp seeni doom a ngi jàng moom mii di leen woo di leen mayeb xaalis musu leen a boole ci Sénégal bi mu demee ba xam ne jeexal na fu mu làmb mu dëgër dem na ba ci ay dof ay rapport yu dof ndey moom mu nga xam ne moom kenn classé wu ko ci peuple Sénégal ndax ab dof la ku taxaw ne damaa dof sama dofam ndey laa kenn warul laa classé ci peuple bi doomam dem na ca moom di ko wàccloo ci terrain bi muy yor ay arme blanche di ko filmer di wane di saaga ndey sénégalais yi ngeen ne ci réewum état de droit lañ nekk su ngeen nitewut dem leen jàngi ni doomu aadama yi nitee ak nite du yaram wu rëy du aw suux wu duuf du fëggantey kurfañ nit ñi romb nañ ñëw bi ngeen nekk comme nag da ngeen cee nekk nit ñi baleen ci ngeen am ñàkk jom gu toll ni di offenser peuple Sénégal amu leen jom amu leen gàcc yéen bëri Sénégal yépp yi nga xam ne dem ngeen ca woote bee naan da ngeen di encourager di décourager le Sénégal yéen laa adressé message bi am leen jom te nangoo liggéey seen communicateur traditionnel yi yéen ak ñoom a yem la tàmbalee ca Xaadim Sàmb ku ko gën a ñàkk ngor yeewut ci réew mi ku ko gën a ñàkk lu muy bañ yeewut ci réew moo jëkk taxaw ne état daa war di rey di tëj état ngi rey di tëj am nga njaboot am ngay famille Macky Sall duggal ci famille Xaadim Sàmb rucc Macky Sall duggal ci famille Xaadim Sàmb rucc fa ñaar rey ñu denc ko buñ fuulee ba ñëw mu gestu gisul jabaram wala mu gestu gisul doom dina xam ne loolu kenn du ko digle Ablaye Mbaye Peex mii nekk ci yoonu murit dégg naa ci làmmañam mu ne Serigne Mourtala moo ko woo ba mu ñëw mu ne ko sa gémmiñ ji ba ko yàlla xar ñaalo gay naa ko taxut demal liggéeyal Sëñ Tuubaa te jaamu ji yàlla mu taxaw ne bana lool ñaalo gay naa ko ga mu doon def sax moo gën li mu nekk fen yi mu nekk ci réew mi fen yi mu nekk ci réew mi ak ñàkk ngor gii dara jaru ko doon communicateur traditionnel warta tax a ñàkk jom warta tax a ñàkk ay valeur warta tax a ñàkk ngor loolu faaw ngeen xam ko faaw ngeen xam ko taal ngol mii génnañ ci télé bi ne kenn nag nit buñ ko reyee du yàq dara ci réew mi nañ rey ndeyam wala baayam mbir mi soriwut kenn ku nekk am nga say waajur comme moowu rey lañ jël nañ jëkk ci yéen am ngeen i waajur seetaan naa fii benn waay bërki démb mu ne takk der yi buñ génnatee dañoo war a yor ay bal réel di ko rey ci peuple bu ñu reyee juróom wala juróom benn daañu calmé wu juróom wala juróom benn sa yaay ngi dund sa baay ngi dund nañ rey ci ñoom ba pare rey say nijaay rey sa doom ba mat li mab juróom benn nga denc leen ñëw toog ci kër gi ba xam rey neex na am leen ay xalaat gënu leen a bon ci réew mi da ngeen a bëgg lu bon rek waaye gënu leen fee bon bëgg lu bon googu ngeen bëgg lu bon nag ba jël peuple Sénégal bi jàpp ne ñëpp bon am na ñu baax réew mi am na ci ñoo xam ba saa di taxaw ci ngor lañ judd ci lañu màgg ci lañ yaru te moom la ñu duggaale ci biir bàmmeel yi yéen ñi nekk ci lieu boobu ñëpp nag di fontoo sénégalais yi am leen jom taragal yàlla te xam ne seen di joor bi ngeen di laltaayoo te kenn ku nekk lépp loo defan sun borom tabaaraka wa taala dana la ko laaj al jasaa'u min jinsil amal ni ngeen defee lañ leen defee sun borom nee na képp ku deyaale xolob gumba ngay dégg waaye fa man kaana fi sinama ama wa fil axirati ama wa adallu sabilan seen xol yi yàlla newu ci ak njum newu ci ak ragal yàlla nekku ci am po ak paccax ak caaxaan dong ngeen nekk ci réew mi bu ngeen dee jaay seen bopp nag am ngeen a jëg waaye peuple bi am na ñu amuñu njëg ay millions jëndu leen ay milliards jëndu leen loolu dañ koy bañ depuis ca démb ba léegi kon message bii yéen mbëri làmb yii Bécaye Mbaye gis nañ ko fii nit taxaw ci télé bi di wax lu jëm ci Sénégal mu coupé le micro ba wuta nga ak sa doom Amadou sa doom waaw sa doom wuta nga ak moom sa doom fii la dem ca stade ba ñu toj otoom ñu ko toj xam nga ko kon ànd leen ak ngor ànd ak diine te bañ a ànd ak alal ji day jeex te du ngeen ko yóbbaale te yàgg suñu borom dana leen audité Seydina Ali nee na xasiboo anfusakum xabla an tuxaasiboo na ngeen audité seen bopp lu jiitu yàlla di leen audité te yàlla kum audité jàpp la alxuraan nee na xul xaatoo burhanakum in kuntum saadixiina su ngeen bëggee am dëgg na ngeen andiw lay amul leen lay wudut dóor na ko daanu na song na ko mboot na ko sukkër bi na ko galgal na ko loolu bu ngeen ci duggee ci bàmmeel di ngeen xam lu ngeen di wax ak yàlla am leen jom te am ngor
te bàyyi réew mi ci jàmm ak salaam te wax Macky Sall mi ak dëgg lu ko yoon may ko képp